ndax xam ngeen weeru koor Serigne Touba sant nañ ci tàqoo ak alquran wala góorgóorlu ci. xamle koor ci Touba HD ngeen ciy ànd ak Serigne Moussa Gningue. Serigne bi dafa wax ne na ngeen di jàng juróom-ñaar yii ci biir juróom-ñett yi. juróom-ñett yi mooy saharu Ramadan boo ko bindee ci ku mën a bind boo ko xoolee juróom-ñetti xaraf la juróom-ñetti xaraf. nga bind alquran doo egg ci alkarim alquran juróom-ñaari xaraf la mu ne gon na ngeen di jàng alquran mii ci biir weeru koor wii lu muy jëriñ sëriñ bi nee na alquran juróom-ñaari xaraf la dafay jàkkaarloog safara juróom-ñaari buntu la dafay jàkkaarloog juróom-ñaari buntu safara xaraf bu nit fermé wala mu tëj benn buntu ci safara nga mucc ci safara waaye aljana juróom-ñetti buntu la sahru Ramadan nga xool ko muy juróom-ñetti xaraf bu ni jàkkaarloog buntu ubbi ko mu ubbeeku ci buntu ajana yi tëj na juróom-ñaari buntu safara yi loolu mooy alquran ak weeru koor juróom-ñaar ci biir juróom-ñaari buntu safara tëju na ngir alquran ci weeru koor aji woor nga xam ne xiif na mar gémmiñam di xeeñ xet bu neex ni ko alayhi salaatu wasalaam waxee nee na moo dàq aji woor ba ngoon gémmiñam li muy xeeñ nee na moo dàq miski yi gën a neex ci miski yi nga tiim alquranul karim juróom-ñaari xaraf di ko jàng ci saru Ramadan sëriñ bi nee na ku ko def su borom dañ la musal subhanahu wa taala yawmal xiyaam ci juróom-ñaari buntu safara yi doo ci tabbi ci benn kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax ba nga xam ne jaam bi dafay farlu ci alquran ci biir weeru koor asalaamaaleykum wa rahmatullah topp leen ñu incha allah ñu ñëwaat ci njëriñ yi nga xam ne moom la koor lamboo